professeur Histogéo bi jëlee nataalu Seydina Mohamed wane ko dafa texalikook sagoom dem fab jaasi gor bopp bi par la faute du président Emmanuel Macron bañ ko waree dëj le 21 foofu ci esplanade Sorbonne ba ñu indee néew ba ñu ne Emmanuel Macron mooy def discours u njaal bi àdduna yëpp ne alhamdulilah xëy na dana nekk occasion pour moom mu jubbanti wax ju dëng jëlee mu waxoon te mu naroon taal àdduna ñu tàllal ko micro mu fab essence sottiwaat ci safara bi daal di ne la France ne renoncera pas aux caricatures loolu nag moo waral tout le monde arabo-musulman ne jëppet tàkk Algérie wàcce nañ ci mbedd mi Tunisie wàcce nañ ci mbedd mi Qatar wàcce nañ ci mbedd mi même Iran bi nga xam ni am na ay wuute entre chiite ak sunnite dañu fàtte yooyu yëpp chiite ak sunnite def benn dank ñëw jàkkaarloog Macron ne ko ñàkkee teggin bi ngay ñàkkee teggin suñu yaakaar doy na sëkk waaw bu àdduna yëpp defee loolu est-ce que ñun Sénégal am nañu droit bu ñu nekkee ci gàmmu yi nekk ci ziar yi nekk ci màggal yi di fëgg suñu dënn naan téeméer boo jël juróom-ñeent fukki ak juróom ay julli lañ ñu di ko bàkkoo boole ci naan innamal mu'minuuna ixwa jullit yëpp ay mbokk lañ est-ce que dafa war a yem ci ay wax rek yàlla daal di indi occasion ne lii ngeen di wax bu dee dëgg la ci yéen jëfe leen ko loolu waral nag jéego bu njëkk bi ñu ngi ko defoon le 28 le 26 octobre fii ci ambassade France déposé nañu lettre de protestation maanaam ñaxtu ndëgëndiku parce que diggante 26 ak 29 di gàmm gi dara xaju fi woon moo taxoon ñu bàyyi ba ñu gàmm ba ñëpp a féex ñu ngi gërëm suñu mag di suñu nijaay imam Ahmed Dame Ndiaye qui est le président de la Ligue des imams et des oulémas moom moo fa pusoom boole organisation islamique yëpp Jamra teg programme ci suuf Ligue des imams teg programme ci suuf rassemblement islamique du Sénégal bu Oustaz Makhtar Kébé teg programme ci suuf ñun ñu daal di dëgg benn programme tuddee suñu bopp rassemblement des musulmans contre l'islamophobie moo waral daje bii tey daje bii ngeen di gis fii këru diine bu ne yabal na ndaw Touba ngi fi Tivaouane Ndiassane Thiénaba Niassène Medina Baye Layène famille omarienne et même l'église parce que man invité naa suma xarit suma doomu ndey Guy Marius Sagna bokkuñu ak moom diine waaye fii la toog ndax li ñu def Seydina Mohamed naqari na ko ndax nii ñu ko defee Seydina Mohamed bu ëllëgee mën na leen dal ñoom ndax bu ñu fàtte ne franc-maçon yi diine la ñuy xeex lu l'islam rek alors kon nag rafetlu nañ jataay bi bii moo doon ñaareelu jéego bi incha allah bu ñu noppalu ko 2 jours 3 jours suñu coordonnateur imam Ahmed Dame Ndiaye dana woote une réunion d'évaluation comme ça ñu xool troisième jéego bi ban lay doon ndax day nekk ay boycott de produits français wala leneen waaye xeex bi du yem fii ndax Macron la ñu bëgg a xamal ni islamophobie bi mu yëkkati ba pare bëgg a nekk le porte-drapeau de l'intégrisme laïque ñun nous sommes prêts à relever le défi parce que dafa tooñ koo xam ne kenn du ko laal bu yàggul nag am na suñu benn wasila bu Jeune Afrique nataaloon muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul bi nga xam ne yonent bi lay noyyee keroog ba ko gaa yi tooñee mbedd mi Tijaan Laayeen Xaadir ñëpp a wàcc di ko naqaru ndax ñun yaakaaruñu woon lii fi mu ne boo ko xoolee ba rond point BCEAO foo sànnu mbatt mu tàkk te xam nga ku ci nekk ma ñëw amul kenn koo xam ne jox nañ la paas amul kaaru njaga njaay yu politiciens yooyu yéen a waaxu ñi amul paas dañu dox lan moo waral loolu du Makhtar Gueye leen ko jaral du imam Ahmed Ndiaye déedéet Seydina Mohamed moo leen ko jaral moo tax ne ñun am nañ yaakaar ne à partir d'aujourd'hui Sénégal dana soppeeku ndax xam nga dañuy wax ne yàlla buy defar day mel ni kuy yàq Macron mu ngi xas suñu sang bu tedd bi waaye dimbali nañu parce que tax na 125 associations islamiques yoo xam ne ñu ci bari xamante wuñu woon seen biir xamante nañu tey léegi dootul Jamra rek dootul Jamaatu Iman rek dootul rassemblement islamique du Sénégal rek sénégalais ñu def benn dank tuddee ko le rassemblement des sénégalais contre l'islamophobie lii day continuer kuréel bii duñ ko tas de day continuer dinañu jàkkaarloog état bi defar ay récépissé jox ko góor jigéen yi dinañ ko xeex état bi jël code de la famille bëgg ñu dicter naka la ñu war a takkee sëy
naka la ñu waree defee suñuy miraas ci kaw ni ko franc-maçon yi tëralee dinañ ko xeex ak yeneen daara yi ñu jàpp toroxal leen sëriñu daara yi nga xam ne amuñu salaire amuñu dara te ci doomu réew mi la ñu bokk dinañu taxaw xeex ko ñii nga xam ne ñi ngi dox yi soxla pour que yàq biir ñu légaliser ko dindi article 305 dinañu taxaw xeex ko ñi nga xam ne ñu sant yàlla di leen gërëm malaaka yërmande yi leen tiim ngeen yëg ko ngeen bañ ko yëg ñu ngi leen di bindal ay yiw yal na yàlla kontaan ci yéen yal na leen yàlla sàmm yal na leen yàlla aar suñu kilifa diine yi